gàmmu fii ci Touba Fall sama dëkku maam góor yàlla Cheikh Oumar Fall borom baax. Touba Fall Saloum dëkku góor yàlla Cheikh Oumar Fall borom baax. sunu maam Cheikh Oumar Fall borom baax moo ko sanc ci atum 1938 mi ngi njëkk a gàmmu fii ci Touba Fall Saloum ci atum 1939. li jiitu loolu am na jaar-jaar yu bari yu am solo ci diggam ak Serigne Touba mi nekkoon yaakaaram nekkoon léppam. Cheikh Oumar Fall borom baax bokkoon na ci góor yàlla yi fekki woon Serigne Touba xawmaak ca gànnaar 1912 ba Serigne Touba ñëwee njaareem mu laxas dem jaayante ak moom. gàmmu gi Serigne Touba xaadimul rasul moo ko jox ndigal ci 1915 ne ko gàmmu moom dee ko defee fa say doom siyaar yi na mel ni yoonu xorondom. Cheikh Oumar Fall borom baax sama maam ku amoon teraanga am taalube bëgg Serigne bu jaar ci dëkk yu bari di dundal ndigalal Serigne Touba li ba am dëkkam bii di Touba Fall Saloum ak njabootam nekk fii di liggéeyal lislaam di dundal ndigalal Serigne Touba li nga xam ne mooy sunu lépp. mu nekkoon xalim ak Alaaji Abdou Samad Fall